waa bisimilah barke borom Touba yéen nag laay waxal waa pôle judiciaire bi amul nit joxe fi dara ngeen di ko baaluñu kenn nangu leen li ñu yor lépp ba pare dóor leen ci kaso bi ay 10 ans de prison mbaa 15 ans de prison plus travaux forcés nan waxante dëgg booy yu bare nga ci kaso bi ñii ay sàcc portable moo leen fi yóbbu ñu tëj leen tëj ay 2 ans ñii ay benn juin yàmba nan waxante dëgg te loi yi tënk booy yooyu moo tënk Farba Ngom moo tënk Tahirou Sarr moo tënk ñépp ñi ne ci réew mi nan waxante dëgg baaluñu fi kenn waaw ba ñuy sàcc yëf yi xam nañu ko mënoo fanaanoo say jongoma jël alalu réew mi sàcc ko nam la neexee ba noppi xëy joxe dara nan nañ la baal amul nan ko teg ci yoon buñ ko tegoon ci yoon dañoo war a dagg seen loxo ndax ñoom ay julli lañ ñun ay julli lañ bu fekk suñu loi julli lañ war a incarner ñoom dañoo war a dagg seen loxo kon nag baaluñu kenn te yéen pôle judiciaire bi yéen laay waxal ba leen seen yaay yi di fayal jàng wala seen papa yi di fayal jàng Diomaye judduwut Sonko judduwul kon nag exercer leen seen liggéey ni leen ko loi bi maye ndax da ngeen a jàng li ngeen jàng nag mooy du ngeen waroog askan bi li ñu bëgg mooy nga tegal leen ñu ay daan yu métti seen kaw parce que li ñu def ñoo ko tey dofuñu jënd jàpp leen lan waxal dëgg réew yu mag yi boo fi sàccoon xaalis barke sëñ Tuubaa ci boo mën sa giru dund bi nga ci kaso bi nga koy teg nga koy tëj nga koy tëdd kon nag tëj leen nangu li ñu yor yëpp boole ko travaux forcés waaw loolu la ñuy wax wasalaam baaluñu kenn waaw kuy ñaanal intervention nga ñaanal ko sa bopp